Bonjour, chers internautes. Bienvenue si vous êtes là pour la première fois. Et bon retour à ceux parmi vous qui connaissent déjà cet arbre à palabres. Un service de formation à votre disposition. Aujourd'hui, comme à l'accoutumée, nous collons à l'actualité pour vous faire une formation thématique. De quoi s'agit-il et comment nous allons le faire? C'est ce que nous allons voir par la suite. Tey jii danoo dikkati bëgg leen a waxtaanal loo xamante ne ci xew-xew jamono la bi yoon itam ni ñu koy defee bu ñu demee ba ci kanam dinaa leen ko wax ndax bëgg nañu ñépp bën ci jariñoo. Voilà donc affiché ce dont nous allons parler aujourd'hui. Donc, nous voulons parler du jubilé pour vous permettre d'en cerner les contours. Ouais. Le jubilé de l'espérance. Voilà donc un titre. Et nous allons laisser les francophones lire le texte qui est affiché et faire l'audio en wolof pour permettre à un plus large public de pouvoir en profiter. Ni ma ko waxee sànq njàngale mi mbind mi ci nasaraan la bu ko defee ñi nga xamante ni mën nañoo jàng nasaraan dinañu mën a jëfandikoo li ci nekk waaye wax ji audio bi ma def ko ci wolof bu ko defee ñi ëpp ci yéen mën cee jariñoo. loolu laa doon wax sànq mbindu français ak wax ci wolof noonu lañuy defee njàngale mi tey. ni ma koy defe ci jamono yi damay xalaat ñi nga xamante ne dëgg-dëgg amuñu jot moo tax dinaa def benn pàcc boo xamante ne damay tënk wax ji foofu bu ko defee ñi amul jot mën a doxe seen soxla dem ci seen yitte. pàcc bu njëkk baa ngi nii ngir ñi amul jot ñi yàkkamti. lan moo waral njàngale mi tey lu tax ñu jóg bëgg a def njàngat ci mbirum jubilé boo déggee jubilé at boo xamante ne jàng bi dafay ànd ak mbégte di jaamu sunu borom di ko baalu ak te am yeneen yu nekk ci biir yoo xamante ne bu ci demee bi ci kanam dina gën a leer. waaw li ma leen ci wax am na ñu bari ci yéen sax ñu ko xamagul woon muntaade nit ñu bari bëgg nañoo xam li ñuy dégg
ak li ñuy gis bu ñu bokkee ci diine bi ak bu ñu ci bokkulee itam bëgg nañoo xam li ñuy wax lan la wund lu nekk ci biir lan moo ko waral ak fan la jóge li jàngu bi di dund nit ñu bari bëgg nañ koo xam soxla boobu bu doon mar itam moom laa indi ndox bu doon xiif moom laa bëgg a yekkal ci tënk jubilé ren ji 2025 atum bége ki nga xamante ne ci moom la jóge waaye waxtaan naa ceeg ñi ko gën a jegeel ci mbirum jiite jàngu bi kookule mooy sunu papa François parce que boo déggee papa mooy baay mooy papa ba ma koy tegg nag tur bi ma ko jox mooy pèlerin de l'espérance maanaam ay doxandéem mën nañu wax ay ujaaj des pèlerins ay ujaaj yu yaakaar bu tegu ci sunu borom yàlla lii moom mu ngi ko xamle ci kayit woo xamante ne bind na ko mu doon kayit wu am solo ñu koy wax ci tubaab bénédiction te foofa la jël ci mbind yu sell yi baat boo xamante ne dafa tënk li ñu sas jubilé bi atum bége bi l'espérance ne déçoit pas maanaam yaakaar du war boroom buñ demee ba ca biir dinañu xam yaakaar ban yaakaar lañuy wax jubilé bi atum bége ak mbégte kañ la tàmbale ak kañ lay jeex ñu ngi ko tàmbalee ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre atum 2024 mooy at mi ñu jóge ci atum tubaab dinañ ko wéyal nag ba ci ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru décembre ci at mi nu nekk 2025 bañ koy def pape bi ci boppam def na nañu daan def ca njalbeen ga am na bunt boo xamante ne bunt bu rëy la nekk ci basilique Saint-Pierre de Rome moom ci boppam def koy ubbi te bunt boobu ci ay jubilé rek lañ koy ubbi te ga dafay ànd ak ñaan ak jaamu yàlla bu mat sëkk 24 décembre donc ubbite bunt bu sell ba pape bi ci boppam jàngu bi may na ko sunu borom may na ko ndem xam nañu ne ñépp mënuñoo dem Rome mu joxoñ ay jàngu yoo xamante ne la fa pape fa ba def monseigneur yi nekk ci cathédrale yooyu wala ci église yooyu dinañ fa mën a def loolu boo demee ci bu mel ni diocèse Ndakaaru gox gi ñu denk monseigneur Benjamin Ndiaye ubbite buntu boobu eh bien def nañ ko ci cathédrale bi lan lañuy séentu yan njeexital lañuy teg ci jubilé bi maanaam lu tubaab naa objectif nu fexe ba ànd doxandoo ni nit ñoo xamante ne soppeeku nañu seen ngëm fes na dell fees na ñu wekk seen ngëm ak seen yaakaar ci Yeesu mi nga xamante ne jàpp nañu ne mooy musalkat bi lii ci tënk moo nekk ci jubilé bi.
ñi nga xamante ne yàkkamte nañu ba tey ñu woo leen rek ci bindu ndaxte penc mi boo ci bindoo saa yu la neexee dugg ci mën a jariñoo li fi nekk mbind mi moom jafewul booy xool di seetaan vidéo ba gis nataal bi nga xamante ne dafa ànd ak mbind mi ko féete suuf soo bësee ci nataal boobu rek di nga bindu bu ko defee dina am leneen luy feeñ ne sabone nga bësaat foofu bu boobaa bindu nga di nga mën a jot ci li la fa jiitu te leneen lu ñëw itam gannaaw bi nga bindoo leneen lu ñëwati dinañ la ko yëgal di nga ko mën a jot am na itam benn mbër moo xamante ne dañoo daaneel ndënd ma maanaam bu ñu wax bëgg a boreet bëre googu moo di nu fexe ba ku nekk ci nun diggante fi ak ñaari weer mu fexe ba ñetti nit ñu bees bindu ci penc mi lii moom xarum tabaski la danga ci am yàlla am ci sa kol ñépp lay amal njëriñ ñiy bindu ak ñiy jàngalaate ma jox leen daje wala ma dig leen daje ci vidéo yi nga xamante ne ñu ngi ci penc bi ba léegi ba pare mu ngi mel ni ndaa yu ñu duy ñu toog di xaar ñi mar waaye itam ñu jox leen daje dig leen daje ci sunu ko sunu borom mayee yeneen vidéo yi ñëw mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ne ci dëgg-dëgg yàkkamte ngeen amuleen jot mën ngeen a yem fii dem doxi seen soxla gis ngeen ko paap bi li mu nuy fàttali te mu jël ko ci biibal bu sell bi moo di yaakaar du wor boroom l'espérance ne déçoit pas te lii mu ko tibe ci biibal bu sell bi ci bataaxel bi nga xamante ne sunu boroom moo ko junj Paul Musalama binduloo ko bataaxel ba mu bind julitu chrétien ya nekkoon Rome saar 5 aaya 5 nu wéyal waxtaan wi nag ak ñi xalaat ne jar na ñu xóotal seen xam-xam ci mbir mi ñi bëgg may jot mbir mi ndax ñu xóotal kook ñoom yéen maa ngi leen di jaajëfal te wóor na ma ne du ngeen ko rëcc tëralin wi nga xamante ne noonu lañuy defee mbir mi ñetti pàcc laa dagg tool wi ñetti sepp béykat yi xam nañu li mu doon pàcc bi jiitu mooy ñu jëkk a xool ñu segg xool lan moo nekk ci jubilé buñ ko dee wax fan la jóge lan moo nekk ci biir ak fan la aw ba yegsi ci nun ñaareelu pàcc bi nu xalaat gëstu bi xam lu tax ñuy def jubilé atum bége lan mooy li nga xamante ne moom lañu tudde jubilé ren ji 2025 ak lan moo ko waral ci xalaat ak gëstu itam dinañ jéem a xool mooy waaw lan moo war a doon
ay meññenteefu jubilé bi maanaam ban njëriñ lañu war a amal waaye ci mbirum muy ngëm muy leneen xool gi baax na waaye doyul xalaat baax na waaye doyul moo tax ci ñetteeli pàcc mi dinañ jéem a gis ay jëf yu méngoog jubilé bi jëf yoo xamante ne ci sunu bopp la moonu war jëf yoo xamante ne ay kuréel ñooy ànd def ko mooy CEB maanaam communauté ecclésiale de base wa ila paroisse wala diocèse bala ngay egg ci àdduna si sëpp yan jëf ñoo méngoo ak li nga xamante ne mooy jubilé bi nu dugg ci pàcc bi jëkk bi fan lañu tibe li nuy naa jubilé tey fan la jóge fi mu jóge fan la soqe ko jubilé ci boppam mu ngi ci téere bu sell bi ñu naa bible bu sell bi waaw bible bi le saint livre waaw saint livre boobu boo demee ci yenn làkk yi foo dem am nañu ko fa tudde mais biblia boo déggee biblia ay téere yu bare ñoo nekk ci biir c'est une bibliothèque dem naa xoolal leen aussi téere bi ñuy naa VTB ci nasaraan maanaam vocabulaire de théologie biblique téere boobu ay kàngam ñoo dajaloo pour bind la ca nekk lépp lu ñu tudd ci diini bi ñu xool fan la jóge ak nañu koy jëfandikoo et cetera ak ñoom seen ndem équipe la woon ki ko jiite woon ñu ngi koy wax Xavier Léon Dufour téere bi ma sukkandiku ci seen liggéey moo doon 3e édition ba Paris lañ ko sottee ci atum 1974 te li ma leen di wax boo demee ci page maanaam xëtu 1210 ak 1211 di nga ko fa fekk ci fi ñu tibe ba léegi ñu bari ci yéen gëstukat yi xam ngeen ne internet am na yu bari yoo xam ne boo demee di nga gis lu ci jëm xanaa kay jafe-jafe bi mooy comme li ñuy def ci internet du lépp la ñuy war a naan ni ndox waaye fokk nga segg ko nañu jàpp quand même ne am na yu bari yu baax yoo xamante ni mën nañ koo fekk ci internet te gis naa ci lu jëm ci jubilé boo demee ci internet bind jubilé de la miséricorde di nga am ay tegtal ci jubilé 2015 bi jubilé de la miséricorde boo demee ci site Vatican bi site internet am foofu aussi mën ngeen faa gis lu bare bare lu jëm ci jubilé surtout historique jubilé maanaam fan la aw ni ñu ko dunde ca njëlbeen nga dale ko ca biibal ba ba yegg si sunu loolu yëpp boo demee ci internet di nga ko fa fekk bu nu sëggee ci biibal bi ci boppam waaw biibal bi ñaari xosu at yu sell la xàmme te li ma leen di wax nii su ngeen demee ci biibal bi téere bi ñu naa Lévitique foofu ngay fekke lu jëm ci yëble yëpp ni ñu leen tojate li ñu daganal ak li ñu aaye yooyu yëpp boo demee dañ ko fa fekk waaye surtout li ñu intéressé muy jubilé
ñuy ngi wax lu ci jëm ci saar ñaar fukk ak juróom ak saar ñaar fukk ak juróom benn Lévitique 25 et 26 am na année sainte bu ñuy naa année sabbatique xam ngeen ne sabat mooy juróom-ñaar année sabbatique loolu moom ñu ngi ko daan def ci juróom-ñaari at yu nekk loolu boo demee ci Lévitique 25 aaya benn bi ci juróom-ñaar di nga sa xol di nga am lu la doy waaye yemul foofu am na beneen année sainte bi ñu naan année de jubilé loolu moom juróom fukki at yu nekk la nekkoon lañ ko daan def te moom la ñu waroon a def loolu boo demee ci Lévitique 25 aaya juróom-ñett ba ci fukk ak ñaar di nga gis lu ci jëm gannaaw Bible bi gannaaw ba ma leen waxe aussi li ñu mën a fekk ci internet ma dikk ak yéen ci li kilifa yi ni ñu doxalee ci mbirum jubilé ca njalbeen ga ba fi ñu toll nii li ñu naan magistère maanaam ñi yore mbirum njàngale ak tojat baatu yàlla ba julitu chrétien yi mën cee jot le magistère gis nañu ne pape bi ñu naan Boniface 8 ca atum 1300 ca at moomu la fas yéene woon mook jàng bi yépp ñu def anniversaire bi ñuy naan incarnation maanaam mbëggeel bi ci sunu borom bëgg doomu aadama bëgg ko musal ba mu jaral ko mu wàcc ci sunu biir ngir mi musal nu yaramu ndeysaan mu ngi mel ni li mu sàkk day siixluwu ko donc 1300 pape Boniface 8 ci la newoon nañu xumbal anniversaire incarnation yaramu gi sunu borom yaramu ñu di ko def ba ñu toogee xam nga la ca topp juróom fukki at yi ca topp tombeek pape bi ñuy naa Clément 7 Clément juróom-ñaareel ci 1350 ca la aussi organisé le jubilé extraordinaire parce que yeneen jubilé yi ordinaire rek lañ ko daan wax waaye extraordinaire alors àddina di dox ba ñu ñëw ci 2000 ci la pape Jean-Paul II woo jàngu bi pour ñu dund jubilé bu xumba xumb jubilé bu am solo jubilé boobu ñu wax jubilé ordinaire bi ñu demee ba 2015 xam ngeen ne 2000 ak 2015 motagul woon juróom fukki at looloo tax pape bi woote jubilé boobu jubilé extraordinaire la woon mu jëmale ko ci yermande gi nga amante ne moom la sunu borom am bañ nañ ko ba boo demee ci téere yu sell yi li gën a fës ci melokaan sunu borom bu ñu mën a wax melokaan attribut moo dem bëggeel ak yermande xam nga bu ñu toogee tey dinaa waaw sunu borom yermande la loolu mu ngi ci mbind yu sell yi loolu moom yàgg na arrahman arrahim mu ngi ci biibal bi de te sang mu sell mi sunu borom bindloo na ko ne Dieu est amour Allahu mahabbat lii boo demee ca bataaxel ba mu njëkk a bind moom sang mu sell mi ci saar ñeenteel aaya juróom-ñett dinga ko fa fekk
Allahumma abad. Dieu est amour. loolu moom 2015 la woon bi ñu ñëwee nag bi ci 2025 lii moom jubilé les jubilés de 50 ans la parce que diggante 2000 non bi yoon waaw 2025 en 2000 am nañ jubilé ordinaire 2025 bi yoon parce que dem nañu ba dañu ne woon wala ñuy xaarati 50 ans yu nekk ñu koy def 25 ans yu nekk maanaam ñaar fukki at ak juróom yu nekk ñu def ci jubilé bu ko defee ndeysaan yàlla xam moo yore duñu doomu aadama waaye nag ñu bari mën a fekke ab jubilé ren ji mon jubilé ordinaire eh bien ñu ngi ko tuddee le jubilé sur l'espérance chrétienne maanaam ci yaakaar bi nga xamante ne moom la julitu chrétien àndal ndaxte kat yaakaar du yàkkeeku yaakaar du wor borom ci gëstu ba tey ñu xool li nekk ci biir jubilé boo demee ci biibal bu sell bi lii nga fay fekk lan lañu santaane woon ci atum jubilé tous les 50 ans eh bien lii moom benn bi moo daan képp ku am jaam war nga koo may baat nga yiwi ko delloo ko liberté mu ñibbi mu moom boppam ñaareel ba ñu noppal suuf si ndaxte dañ koy béy di ko béy buñ ko defee ba juróom ñaari at war nañ koo bàyyi mu noppalu waxatuma nag bu ñu demee ba am juróom fukki at war nañoo may suuf si moom itam mu noy mu noppalu boo demee ci biibal bi sax nit ñi li ngeen di xalaatoon nañ ko suñu béyulee lan la ñuy dunde suñu borom ne leen loolu moom suma affaire la waaw ndaxte balaa booba mën naa fexe te def ko daan def ba ngeen am dund gu doy ba ñàkk a béy benn nawet du leen tere dund lii day wóor na ma ne ñeneen lay jaaxal bi mu des suma jaamu joolaay ba àddinay baax joolaa daf daan am ceeb bu mu denc mën cee dund ay ati at ci kàttana suñu borom ak liggéeyam moom joolaa bi faire chômer la terre ci suuf si ba tey newoon nañu bépp suuf boo xamante dañ ko tayle woon war nañ ko delloo borom waaw rax ci dolli bépp bor bu nit amaloon moroom ma kañu yoreel bor war na baal ki ko amel bor est-ce que libérer les esclaves wax nañ ko ba noppi ci biir li nekk ci jubilé ren ji ñu wax lan mooy li tubaab di wax spécificité maanaam li nga xamante ne xam nga nee naa leen li jubilé yépp li ñu bokk waaye bu ren bi melokaanam mënuma wax lu ci lu bees waaye lan lañu gën a fesal mu ngi feeñ ci li ñuy wax logo bi ma leen tegal nii ñu bari ñu ngi koy xool te feeg waxuñu leen li ci biir te ba tem xam ko yombul ndaxte yépp cax la boo ko xoolee
ngeen topp li ma leen koy wone ci nataal bi dangay jëkk a gis lu mel ni ñeenti nit ñu ànd toppante jëm ci croix bi ñeenti nit ñooñu ñu ngi misaal doomu aadama yi yépp ak ñeenti koñu àdduna si maanaam penku ak sow bëj ganaar ak bëj si nit ñi ñépp moom la ñu misaal foofu boo gisee ni ñu jàppante nii ni ñu jàppoo kon lii mu ngi misaal li nga xamante ne nit ñi war nañ ko jàppoo war nañoo xaritoo doon benn waa àdduna si si ma wax ñi ko xamul woon lu mel ni tax na be pape bi ci boppam François bind bataaxel bu am solo fu muy woo nit ñi ñëpp ñu bool too doon benn tutti fratelli dox gi nit ñi di dox wone na ba tey ne ñun ñëpp ay ujaaj lañu ay pèlerin dox gi nag du yow yaa koy doxal sa bopp waaye dangay ànd ak say moroom ci jàmm ak salaam ngeen dox wuuti ki nga xamante ne mooy jàmm buuru jàmm maaliku salaam te lii mu ngi ci téere yu sell yi boo demee ci ngan nga malaaka Gabriel gane woon Mariama ci seen waxtaan newoon na ko Yeesu na ko woowe buuru jàmm ji maaliku salaam dox gi mu fàttali ne ba tey li chrétien yi dund ci at yi passé ñu koy wax synodalité ndeysaan ñi demoon Rome Terre Sainte ak feneen ci pèlerin sénégalais yi ujaaj yi sénégalais yi catholique yi groupe boobu mu ngi tuddoon pèlerin de la synodalité parce que atum synodalité la tombé gis ngeen nit ñooñu ba tey ki nekk seen kanam te ñu jàppoo ci seen dox moom mu ngi jàpp ci croix bi waaw lii wone na ngëmam ci Yesu Krista ak li nga xamante ne jàmm ji fi nekk ak jàmm ji Yesu woote war nañ ko tasaare fu nekk c'est l'évangélisation bu ngeen xoolee nit ñi ci li leen féete suuf di ngeen gis ay rëdd yu bleu lii moom géej gi la waaw géej gi bu su yëngoo wala mun a tekk-tekkaaral du benn de lii day wone ne sunu pèlerinage ci àdduna si léeg-léeg mu am jafe-jafe yàlla na ci sunu borom dimbali les vagues en bleu ñi xam géej xam gaal muy looco wala bato xam nañu ne am na xeer wuñ daan bàyyi ci suuf si bi ñu bëggee taxawal gaal bi une ancre réew yi nga xamante ne nag seen liggéey ci napp la gën a bare seeni bato seeni pirogue seeni gaal daan nañu am lii moo nekk ci croix bi bu mu mel ni buñ ko naroon a samp liy nekk ci suuf liy nekk ci suuf c'est l'encre avec A du encre avec E parce que encre avec E ci nasaraan mooy daa li ñu bindee waaye encre bi am na ñu koy wax xeer
ndaxte bu njëkk xeer la woon boo ko sànnee ci géej gi rek mu teye gaal gi waaye ndeysaan nit ñi ci seen maandu ak seen li ñuy wax prévoyance daan nañu am xeer woo xamante ni moom lañu faral di liggéey waaye mu am beneen xeer bu ñu teg ci bateau bi ci gaal gi une ancre de l'espérance lañ ko doon tudde mooy mu ngi mel ni pneu de secours yi nga xamante ne moom la sunu oto yi di amate man duma nitu géej waaye gëstu mën na jur lu bare bare donc croix bi sunu xeeru espérance la xeeru yaakaar la croix notre ancre d'espérance croix bi boo ko xoolee jubul xocc dafa xaw a dëng lii moom itam cax la de mu ngi mel ni dafa sëgg wut si nit ñi lii mooy ni nga xamante ne sunu boroom ni mu nuy sàmme ak jàmm ji mu nu bëggal toujours mu ngi xool côté nit ñi ni muy def ba musal leen mu ngi sëgg ci doomu aadama yi ngir mu musal leen lii yépp mu ngi ci médaille jubilé bi fi ñu bind pèlerin de l'espérance moom itam ni ñu ko defee fi mu jóge ci suuf wuuti croix ba ci kaw croix ba loolu ba tey cax la di ko liggéey dafa bëggoon a wane ni nga xamante ni noonu la nit ñi war a ànde ci naqar ak lu neex ndax ñu egg ci li nga xamante ne mooy njëriñu ñëpp muy mucc bi lii dey bu ñu dee wax xool ba gis man day bi ma gëstoo lii laa foraatu indil leen ko waaw seddoo kook yéen jeexal nañu pàcc bu jiitu bi maanaam gëstu bi gis li nekk ci jubilé léegi nag ñu xalaat mooy ñaareelu pàcc bi lan moo waral jubilé lan moo ko tax a jóg ci tënk dañoo xam ne sunu boroom def noo baal moo tax ñu bara baal sunuy moroom sunu boroom def noo yërëm kon nag ñun itam war nañoo yërëm sunuy moroom dem bay yërëm jur gi suuf si ak garab gi jaawo ji boo déggee jubilé yépp nit ki gëm yàlla li ko yàlla di defal moom la war a jéem a def bu jubilé bi ñëwee yàlla def lay baalal ñeneen ñi yaa ngi liggéey di sonn bëgg a noppalu sunu borom may na la bés boo mën a noppalu yéesi yow itam at moomu su ñëwee na nga may ñi nga nekkal pour ñu noppalu ndem noonu la nag ci atum jubilé dañoo war a wax dund jëfe bu ànd ak mbégte luy wone ne li nu yàlla defal moom lañu bëgg a def ku nekk nga def ko ci sa wàllu bopp te boo jëlee ab kuréel googu jéem ko dund moom itam nee naa leen yàlla won nañu ne yërëm nañu boroom yërmande la il est miséricordieux ar-rahman ar-rahim allahumma habat loolu moom yërmande googu war nañoo jàllarbiku won ko ñeneen ñi moom itam ñoom itam te yemul foofu sunu boroom
ñépp lay baaxe ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul ñi ko xam ak ñi ko xamul ñu bon ak ñu baax lii moom boo demee ci biibal bu sell bi ci kolere gu jëkk ga li ñu jota wàcce booba Yeesu Krista ñëwagul dinga ko fa fekk Yeesu Krista ci boppam nag bi mu ñëwee def ko gën a dëgëral rek te di ngeen gis li mu ci wax te Macce mu sell mi nettali ni ko daf nu ko nettali ci injiilum bi ñu naa injiilu Macce saar juróom aaya ñeent dem ba ci 5 lañ fay jàng moo di ci biir xalaat bi tey ci jubilé bi dañoo war a fay naar bi xoromam wuyu tontu woote gi nga xamante ne yàlla yàgg na koo woote Yeesu Krista bi ci boppam ñëw dëgëral ko Matthieu 5:44-45 mu ne man dey maa ngi leen di wax ne soppaleen sax seeni noonu na ngeen ñaanal ñi leen di bundaxatal su ngeen bëggee doon ay doomu seen baay xam ngeen ne ci làkku biibal ci làkku yawut boo ne yàlla boo ne baay bi ci asamaan booba waxin la booba yàlla ngay tudd wax naa ko ci yeneen jàngat sunu cosaan ak sunu aada am na yu bare yoo xamante ne doo tëba tëb rek waxtu parce que dafa rëy am na yoo xamante ne sax rëyul waaye am na waxtu yoo xamante ne doo leen woowe directement noonu ñu yaroo ci kaw gi xam ngeen ne xorom kenn du ko wax xorom bu guddee puso kenn du ko wax puso bu guddee lii moom bare na ci biibal bu sell bi te nun nit ñu ñoon dafa am yu bare yoo xamante ne bokk nañu kooku ñoom waaye loolu moom duñ ci gën a sooy nañ jàpp rek ne Yeesu nee na su ngeen bëggee doon dëggantaan ay doomu seen baay bi ci asamaan eh bien moom na ngeen sopp seeni noon ñaanal ñi leen di bundaxatal ndaxte sunu borom nee nañu day doom day dafa war a niroog baayam waaye sunu baay bi ci asamaan loolu lay def moom moo yore naajam di ko fenkal di ko sowal ñu bon ak ñu baax te moom mooy tawal mooy may taw ñu jub ñi ak ñu jubadi ñi kii la ñu wax nu roy ko te lii bu dikkee jubilé bu dikkee baax nañu fàttaliku ko ñaareelu pàcc baa ngoog ñu dugg ci ñetteelu pàcc bi agir action jëf sunu borom Yeesu Krista moonu ne du caagen ñi na may naa borom bi rek ñu dugg àjjana waaye ñuy def ñuy topp yeble yàlla yi te yeble yàlla yi yooyu mu ngi leen tënk ci mbëggeel ñuy topp yeble yàlla yi te di def li yàlla santaane kon nag nañu xool yan jëf lañu war a def ñu méngoo ak jubilé bi benn bi mooy woote bi Yeesu Krista woote nañ ko tontu ci dëgg lii moom mu ngi ànd ak soppeeku gu mat sëkk wax naa feneen ne soppeeku googu du ci mbaxana du ci yére ci xol la am na lakk woo xamante ni boo fa demee loolu mu ngi tudd métanoïa transformation complète métanoïa waaw
soppeeku googu lu ñu war a sàmm la. bu ñu dee wax jubal ak jubante loolu moom nañu jàpp ne nun parce que ci la bokk nun jullitu catholique yi yàgg nañoo jot woote boobu ndax ñu ngi koy tontu woon nañ ko buñ ko deful woon nañ ci taxaw lii ba tey dem na ba ci baax te yàlla tax waaw jubilé bi loolu la laajte de baax te yàlla tax sunu maam yi nee nañu baax bari mbañ bonit bari mbañ kon te nga far baax bari mbañ oui ci jëf yi ma dikk ci ñaareelu xeetu jëf tegg ay jéego yu jëm ci diine jéego yu ànd ak jubilé bi ci jubilé bi dañuy fàttaliku ne sunu borom daf nuy baal wala noo baalante kon nag ci jëf ñi nga xamante ne ay jullitu catholique lañu dina baax ngeen génn defar seen diggante ñun ñëpp lay wax ñu defar sunu diggante ak sunu borom loolu moom am na pexe bu nu yàlla may buñ ci awee ñu nañ ci jot mbaalum sunuy bakkaar loolu boo demee ci Matthieu 16:16 dinga ko fa fekk nga dem ci Matthieu 18:18 dinga ko fa fekk sacrement de réconciliation te loolu sax dafa xaw a yomb léegi de ndaxte am na ay jamono ñi jàng fi sacrement bi awee am na jamono joo xamante ne boo naroon a confessé mbooloo mi yépp day toog nga ñëw taxaw seen kanam ne leen man day maa ngi baalu ak yàlla te ñaan leen ngeen jàppale ma pour mu baal ma àq ndaxte maa def lii di doo toog nag di def ni bakkaar bi nga def dañ koy wax ñëpp dégg ko boole kook rëccu mbooloo mi ànd ñaanal leen la léegi ñu may la be nga mën a weet ak kenn te boo fay jóge mu fàttali nga li mu la wax te du moom ci boppam moo lay baal de yàlla la moo lay baal def la na ci turu sunu borom ndaxte moom rek moo am sañ-sañu baale bakkaar duma ci gën a sori ndaxte njàngale yi jiitu boo demee ci site Lumen Gentium am na fu ma wax lu ci jëm jéego yu ànd ak li diine bi santaane beneen jéego bi ma leen di joxoñ mooy nga def pèlerinage maanaam nga jóge fi nga nekk yaa xam yow kenn wala dafa am ñooy àndal ngeen dem su ngeen mënee dem Rome ngeen dem Rome waaye ñëpp mënuñoo dem Rome jàngo yi nga xamante ne ubbi nañ fa ay buntu yu sell lu mel ni église cathédrale Ndakaaru boo fa demee dinañ am na lu lay won ne bunt bi moom lañu ubbi ren ji mu doon bunt bu sell bi yàlla xam na ne képp koo xamante ne aw na ci bunt boobu yaa xam ci ban diine nga nekk dañuy yaatal boo duggee ci biir yi ñaan sunu borom mu baal la li nga ñaan ci mbaal sunu borom dina la ko may nañu maas nun gi waaye waaw man mii day demay maas nun gi ci jëf ba tey limal naa leen ay jëf yu jëm ci diine bi waaye yemul foofu am na jëf yoo xamante ne sunu diggante lay doon yeneen jëf yi sunu diggante ak yàlla la waaye lii sunu diggante ak sunuy moroom la ñu teg ay jéego yu ànd ak li nga xamante ne moom la jubilé bi laaj defe ngeen ne xam ngeen ne amatuñu ay jaam wala bareetul wala kenn ñemeetul a taxaw ne
diw suma jaam la bu dul ci fo waaye nag est-ce que atum jubilé bi ak li mu laajte waroon cee xoolaat nan lañuy def ak ñiy liggéey ci sunu kër yi ak ci sunu bureau yi waaw ndaxte bu ñu waxante dëgg day am na jigéen ñuy liggéey ci kër yi ñu leen naa ay mbindaan daanaka ay jaam lañ leen teg waaw ñu ngi liggéey rek te liñ leen di fay ndeysaan léeg-léeg presque du doon dara léeg-léeg nga gis sax ñoo xamante ne weer day dee ñu di leen dawloo bañ leen a fay pepp yi ñu doon amal kon nag jubilé bi laajte na ñu góorgóorlu gën a traité bu baax a baax suñu mbindaan yi même boo demee ci biir ñun ñëpp ay mbindaan lañu man dama à la retraité waaye képp ku liggéey mbindaan nga donc patron yi nañu xool nañ lañuy doxale ak liggéeykat yi loolu moom jubilé bi laajte na ko ah waaye nag liggéeykat yi aussi nañu góorgóorlu def seen warugar waaw nañu góorgóorlu def seen warugar ba tey jubilé bi laajte na ñu góorgóorlu lépp loo xamante ñu ngi koy wax environnement li nu wër fi nu dëkk ñu gën koo sàmm gën koo ñoŋal waaw xam ngeen ne léegi Sénégal bu dee Sénégal suma réew dellu si nañu ci ay setal yàgg na fi nag waaye ci dëgg lii moom boo demee ci biibal bu sell bi dingi ci gis respect bi ñu war a am ak fi nu dëkk ak li ñu wër àdduna si nag dem na be daanaka kenn faaletul dara loo jot rek nanga ko jëriñoo xalaataloo sax xalaatatuloo ñiy ñëw ëllëg de génération future lu mel nii moo tax pape bu sell bi François bind na bataaxel bu am solo bi ñu naa encyclique tudde ko Laudato Si képp ku may waxal ci mbirum environnement dama koy naa demal ca internet mu nga fa Laudato Si nii lañ koy binde L wala laam A arafu A U law da DA to TO nga bàyyi bayal bind si SI bu si de ak comme Ngom ak Jóob si SI boo ko bindee ci internet di nga gis téere bi yëpp xaw na gudd nag ah suusal nag bu rëyee doo ko warlu benn yoon da ngay coppati rek di lekk nànk-nànk nee nañu sax coppati bayoolu mburu lii ba tey wone na ne war nañoo dund ci atum jubilé bi li tubaab naa une véritable écologie humaine maanaam ñu defar suñu digganteeg dëkkandoo yi fii moom saar tool bu tool la sax de nañu xool suñu quartier yi léeg-léeg nga gis foo xamante ni dañuy jël ay micro teg leen muy bëccëg surtout muy guddi faalewuñu ñi feebar faalewuñu bébé yi maanaam liir yi nga xamante ne attanuñu coow faalewuñu ñi war a xëy liggéey yi waay lii jubilé bi santaane na ñu bàyyi ko waaye xuma ñu wàññi ko de nit ki war naa mën a dund li mu gëm war naa mën a dund cosaanam te du ci lor ay dëkkandoo laa dara wala dara bu loru bu lor lii yëpp ci jubilé bi la ci les fruits attendus meññenteef mu jëntal yi nga xamante ne ñu ngi koy séentu ci jubilé bi te jubilé bi war mën na ko indi ci tënk lii mooy lan ñu ngi naa amnistie waaye jubilé bi day
boo xoolee nañ ko daan defee amnistie générale la amnistie générale buy laal nit ñi mala yi jaww ji waaye nag amnistie boobu li mu war a àndal mooy dëgg ak baalante amnistie basée sur la vérité et la réconciliation lii itam ci tënk jubilé bi atum bége bii at mile def noo sant ñu gën a fësal sunu yaakaar gu ànd ak ngëm yaakaaru chrétien waaye yaakaar googu newoon naa leen dinaa ci dellusi yaakaar gi du yaakaaru yaafuus de toogo yàcc ne yàlla déedéet yaakaar gi maa ngi koy méngale ak yaakaaru béykat bi nga xamante ne bu nawet jubsee day ruuj ay toolam teg yaakaaram ci sunu borom xam ngeen ne yaakaar googu du yaakaar gooy toog bañ a def dara kon nag yaakaar gi nu yaakaar ngir yàlla nañ ko booleek yëngatu kër yi mooy defar kër l'espérance ne déçoit pas yaakaar du wor borom waaye day fekk yaakaar googu ànd ak góorgóorlu defal li la war yàlla def li ci des waaw ci jëf yi mbëggeel lanu yàlla woon ñu war ko tontoo mbëggeel mënuñ ko bëgg lu tollook li mu nu bëgg c'est pas possible waaye nag nu jéem ko jëppi yoon ñu nuy won njëriñ li nga xamante ne moom la yërmande am boo demee ci Matthieu 5:7 ñu ngi fay jàng ne heureux les miséricordes Dieu car ils obtiendront miséricorde loolu moom mu ngi bokk ci ak kañoo bari chance ak kañoo am wërsëg ak kañoo bari muur yee sunu borom Yesu Christa lim na nit ñu bari ñoo xamante ne ak kañoo am chance borom yërmande ak kañoo bari chance ndaxte dinañu am yërmande yàlla nga dem ci injilu sang mu sell mi surat 15 fukk ak juróom aaya fukk ak ñett ba ci fukk ak juróom nga dem ci fukk ak juróom ñaar kenn ëpplewul mbëggeel ki joxe bakkanam ngir ay xaritam mbëggeel du weesu joxe sa bakkan nangoo dee ngir ñi nga bëgg ba ma koy wax xamoon na la may wax de booba ajjuma ju sell ja dikkagul woon donc ba muy dee ngir nun wone na mbëggeel gi mu nu bëgg mu teg ci ne li ma leen di commandé li ma leen di yebal na ngeen soppante waaw lii du caaxaan de bëggante googu mu ngi war a tàmbale ci sunu njaboot yi dem ci sunu kër yi dem ci CEB yi dem ci sunu quartier yi ndaxte julitu catholique du yem ci bëgg julitu moroomam kese li ñu nu sant weesu na ko yawut ya day buñ la ne woon bépp julit ki nekk yawut ni moom kese la daan xalaat mais Yeesu won nañu ne sunu bëggeel niroog sunu baay bi ci asamaan dina weesu foofu waaw ndaxte yàlla moom mbëggeel kese la Dieu est amour lii moom nataal bi wone na ko
1er de juin 4 8 allahumma habat ma fàttali leen rek balaa ñuy tàggatoo ni ngeen mën a def ba bindu moo di su ngeen gisee nataal bi rek ngeen bës ci chaîne bi mu ngi tudd Lumen Gentium TV boo demee ba am ko mbaa nga bëgg koo gis boo demee ci YouTube boo bindee Lumen rek dinañ la won tur yu bari ak Lumen nga dal di tànn Lumen Gentium TV nga bës foofu bu dee da ngay doog a dikk ci penc mi dinañ la wax pour nga bindu s'abonner nga bës foofu nga bindu lii li ñuy wax gagnant-gagnant la ndaxte baax na ci ñiy bindu waaye baax na ci jàngalekat bi aussi ndaxte nit ñi li ñuy bari moo koy won ne li muy def am na njëriñ te soxal na nit ñi faale nañ ko waaye bu fekkente ne kenn seetaanoo ko kenn binduwul ah bon mën nañoo def te yàlla tax rek waaye nag li ci gën mooy ngeen encouragé ñi leen fi nekkal ma jox leen daje ma dig leen daje su ngeen gisee may def ràññaatle yooyu léeg-léeg nit ñi tàmm dara di ko wax ba dootuñu gis erreur ba nekk ci biir bu ñu ne ñu jox leen dig daje mu leen li moom tubaab la tautologie mu ngi ci biir dig c'est promettre waaw kon nag jarul ngay naa ñu jox leen dig daje déedéet ma dig leen daje loolu rek doy na kon nag dig naa leen daje ci vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi ba noppi te ñaan suñu borom ñu mën a daje ci yeneeni vidéo yi ñëw voilà jaa ngeen jëf bu doon tool itam egg nañu ci njeexantal bi ma santati leen rek gannaaw ba ma sante suñu borom ndaxte jaan amul tànk yàlla koy wotat moom mi nu may ba nu mën a waxtaan ak yéen yal na mu may nu ñun ñëpp ñaari jiim jariñu ak jariñu loo ci bind jiim ngay tàmbalee c'est la lettre J en arabe c'est la lettre J en français donc ba beneen yoon sunu ko sunu borom maye ci turu benn yàlla baay bi doom bi ak xel mu sell mi amen